alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi wa ala alihi wa ashaabihi ajmain amma baad fa assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi nuyu mbokki julli di fi teew yépp tàmbalee ko ci sëriñ Babacar Mbuub ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la àndal. bis bii day dafay wone ne xeetu lislaam dana di jeexu léeg-léeg waaye mën naa dem bay nelaw sax waaye du dee. lii ñu gis nii dafay dund, day wone ak dund ne mi ngi ci xeet bi. nit ki cër yi ko yàlla jox li fekk dara nga koy jam muy yëg ne jam na ko, loolu day wone nit kaa ngi dund. ku dem ba àgg ci suñ la jamee puso duutoo ko yëg, kooka mooy ki faatu. xeetu lislaam nag dafa mel ne weesu na loolu. guerre bii nag dafa mel ne guerre bu xóot la te sori, ndax dafay dellu ci li ñuy tudde civilisation muy xay, di dellu ci li ñuy tudde liberté muy mboyoŋaan. ak xay ak mboyoŋaan muy liberté ak civilisation, bu la neexee boole ci justice muy maandute, ñum mën a doon ci àdduna ak fu mu mën a doon, dañuy wax ne yooyu ay principe la yoo xam ne mëneesu koo ñàkk. ba tax na xeet wu ma sa am wu ne ci àdduna ak nuñ mën a demee ak fuñ mën a nekk ci histoire, xamaluñ nu aw xeet wu ñëw woo xam ne amul yu ñuy digle amul yu ñuy tere. donte ay nit ñu nekk ca àll ba lañ nga xam ne jànguñu binduñu xamuñu dara it, am nañ loo xam ne lu ñuy digle la di ko tere. su fekkee nag dañoo del si bëgg a xam xeet wu kaname ak xeet wu gannaawe wu mën a doon, xoolal yi ñuy digle lu mu doon ak la ñuy tere lu mu doon. soo xamee lan la ñuy digle ak lan la ñuy tere rek foofu ngay xam woowu xeet fan la toll. diine lislaam nag dafa doon diine joo xam ne boo duggee ci biir xooli ndigalam ak i tereem, da ngay gis ne lépp lu muy digle luy jëriñ doomu aadama la, lépp lu muy tere luy lor doomu aadama la. borom bi tabaraka wa taala dafa wax bi mu tuddee yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bi mu tuddee sax yërmandeem wa rahmati wasiat kulla shay fa sa aktubuha lilladina yattaquun wa yuminuuna billah alladina yattaquun wa yu'tuuna alzakata walladina hum bi ayatina yuminuun alladina yattabicuuna alrasula annabiya alummiya alladi yajiduunahu maktuban cindahum fi altawrati walinjil ya'muruhum bilmacruf wa yanhaahum can almunkar wa yuxillu lahum altayibat wa yuxarrimu calayhim alxabaa'is wa yadacu canhum israhum walaglaal allati kaanat calayhim falladina aamanuu bihi wa cazzaruuhu wa nasaruuhu wattabacuu nnuura alladi unzila macahu ulaa'ika hum almuflixuun. lii mooy diine lislaam ci gàttal. dafa yebal ab yonent boo xam ne bi mu ñëwee dafa xool yi gën a sell mu digal leen ko, xool yi gën a ñaaw mu dindil leen ko, xool aada yaag cosaan yaag tënk yi nga xam ne dafa tegu woon ca loos ya ak tànk ya ba mënuñoo dox mënuñoo siggi, mu dindi ko teg ko fële. lii mooy diine lislaam. kon nag su amee yeneeni xeet yoo xam ne amuñu diine lislaam di sërëx-sërëxi ba tàbbi ci ay kàmb ba alku juutu, doxeetuñu ay tànk waaye ñiy doxe ay bopp, walbatiku la leen dal nag ñu bëgg koo tasaare ci àdduna, jàpp naa ne xeetu lislaam ñoom sooy boo seen xel dal ci loolu ci ne du jàll. alxuraan mii nga xam ne moom lan am mu nekk fi naka jekk démb ak bëkk démb ca maam ñoom ak baay ñoom, ñu sukkandiku woon ci ba noon ba dikkoon ak dooleem ak alalam ak yooyu yépp taxul mu jàll. alxuraan moom yi moo fi nekk ba tey. loolu moo tax jaadu na ci déclaration bu am solo bi ñu dégg ñu tàbbal ci yaari yëf, moom lay daaneele. benn bi mooy soññ nit ñi dañ delluwaat ci njàngum alxuraan ak jàngal nit ñi diine ak pastéef pas-pas. ndax yii nga gis kat bon bon yii nga gis ñu wékk ko nii ci taabal ji dafa mel ne ay weñ yoo xam ne dañuy dal ci ab góom. man nga faa nekk di dàq weñ yi ba déwén
du teewu naaw rek boo jëmee ci góom bee mu dalaat waaye boo fajee góom bi nag weñe duutoo leen fa gis fu góom ba nekkul weñe du fa nekk. kon nañ delloo nit ñi ci diine ji jàngal leen ko xamal leen ko loolu moo leen di protéger bañ mën a mucc ci yi ñuy wax yépp. dafa mel ne nag suñu borom tabaraka wa taala dafa am joxañ bu mu nuy jox noonu joxañ fii ci Sénégal mu di daf leen di wax ne yéen alxuraan ngeen am dellu leen ci xoolal alxuraan ngir nit ki jàngale ko li muy taj tey naka jekk la mu doon daj démb daa mas a metti waaye tey dafa metti lool. ànd ak loolu ñàkk gi ay moyen ñàkk ay pexe teewul am góori yàlla yoo xam ne jël nañ seen waxtu seen man-man seen xam-xam lépp def ko ci njàngaleem alxuraan ak diine. yàlla ne leen yéen Sénégal su ngeen jógee fii dem bitim réew jàngi da ngeen di indi ay coupe am yeneen i yëf yu bokkut ak alxuraan yoo xam ne lu ne ña ngi ko cay def ci alal lu nekk ña ngi ko cay def ci alal ñooñu di génn lu nekk ñu di ko daj te buñ dikkee duñ mën a indi coupe boobu nga xam ne waa alxuraan moom la ñuy indi. kon sunu borom tabaraka wa taala dafa noo joxañ dara nee na lii ngeen am jàpp leen ci. te kenn mënu leen koo xañ te itam mooy seenu dund mooy seen civilisation mooy seen liberté mooy seen justice mooy li nga xam ne li feeg yéen a ngi ciy jàpp da ngeen di mel ni jën woo xam ne ma nga ci biir ndox ma saa bu ngeen ko génnee da ngeen di mel ne jën woo xam ne dafa dem ca jéeri ja. loolu mooy benn bi. beneen bi ci des mooy déclaration bi jaadu nañu boole ci woo mboolem kilifa diine yi ci réew mi ndax mbir mi kat day mel ni lu jafe la waaye lu yomb la. Sénégal dëkk boo fi gis bu ne am na ko moom dëkk ba ku ko jiite koo xam ne ci ay ndigalam ak i tereem ci la yëf yi di doxe. communauté boo fi gis bu nekk am na ku leen jiite koo xam ne su diglee ñu def su teree ñu fay. kon ku geesu sa communauté gis ne am na yii baaxul ne mën naa law ba ñëw ca defal ndigal lu mel ne lële sëriñ bi ci Touba def kilifa gi seet yi nga xam ne yépp yi ñuy tere la nga tere ko ci sab dëkk. gis naa ne état bi ànd da ceeg moom ndax président toog na ñu jàngat loolu lépp ci kanamam mu nangu ko. kon yow ma nekk ab xalif général ci beneen béréb yow ma nekk kilifa diine ci beneen béréb génneel ndigal yu mel noonu bind ko woo ndawul gouvernement mu ñëw teew nga ne lii dama koy tere ci sama dëkk su boobaa lépp sotti. wasalaamaaleykum wa rahmatullah.